shaayir yi nag léegi mooy ñi woy yonent bi ak ñi woy kilifa yu baax yi. maa ngi ci jot téere bu am solo daani ki genn wàll gi mokkal naa ko xasida bu rafet bu ñu def ci tubaab xale bu ñoo wax Amadou Lamine Sall moo ko def woy ci yonent bi woy bu rafet la tabarkalla tabarkalla daani ki genn wàll gi mokkal naa ko yónnee ma ko dédicacé ko itam tabarkalla moo tax léegi woykat yi seen gëneel amul dayo dañuy woy sang yi te ku woy sang am dara waaw ku woy sang rek am dara tabarkalla tabarkalla loolu rek mooy li ci nekk waaye mel na ni itam rek budul sa manin sa yaba rek bañ cee dugg budul sa manin sa dana woon benn bàyyi ca daara ja sa ñàllin di ko tooñ lu ko ku ne dana def ay bayt gannaaw yow mu dem mer nag ba def ci ay bayt yu ko jàng rek xaq tay daanu ci suuf ndeysaan xol bi tàng jër mu daldi woote nag ñëpp ñëw toog xale yi amoon ci woy wi yépp mu ne way wee taxoon ma wooleen ñu ne ko ci lu demee nan mu ne dama yëgle rek ni ku ko woyet si ma ngët la ndeysaan booba sëriñ Alim xaw na dof loon nit ku ne mu ni la kay woy kay woy kay woy ndeysaan ba ci suñu mbokk ma kala mbay ak taalibeem ba gaañu woon ndeysaan sëriñ Alim ni ko waa def ci ay baytu ko wani maata xulaa man xaraar xuraana dafa gàttal na de ndeysaan walaay ndeysaan ak sama mbokk ma ca ndeysaan waay Babacar Ngom ku neex waay Babacar Ngom bu Fatick walaay ndeysaan ñu di ko forcé ci way moom itam ونان هذا القصيد قالها باكر ngom هذا القصيد قالها باكر ngom ابن مسعي ngom ساكن في فاتيكا ndeysaan ak sunu baay bu ñoo wax aman mbaj moom itam Sëriñ Aliou daan na ko di sonal lool ba mu fekkee benn xeexu aman ña nga Babacar Diop Sëriñ Aliou ni ko maanaa te nga ca def ca xeex bi bokk bayt fekk
Aman Ñang Babacar Diop daf ko dóor ba lex bi neewi ñu ko def ci bayt mooy mu naxaslu ndeysaan mu ngi sañsi ak kaali gi ba mu yàgg mu ni lëkkamatun qad warat lëkkamatun qad warat xaddi Amadou Ñang lëkkamatun qad warat fi xaddi Amadou Ñang من يد بابكر كان الأمر سهواني لسان leen daf ma daan wax waaw yooyu na nga koy wattoo ma ne ko yëgi taalibe rek wallaay ndeysaan